ba serigne ablaye jexale de khalif diok jite julli takusan gi bañu eggalé nak le ñepp diok djublu wat yof yof lañu fanané tuddu yalla ba bes set ñu dem jammalay ba khalifa ba ëxé jammalay dafa yegg ci bir xabru bi siyaré mamam sidina imam allah talube yangok tangon torop wane gis ngeen len niñu togué toroxlu jakarlok sen yakar ba ñu ñane ba eggal nak le serigne ablaye diok xamal len ki ñu jakar lol moy kan ñu fokk ñu wax len sayna limam bu ngeen xamul sayna limam ku jub kay jubante te ngeen doon ko muñandeku xel set na wacce ci soof ci fessel ka ak ak mandu ginaaw ba mu ko fekke ci jeng ko wax fi dañ ko muñandek fayam la wa bahdama mudi adjuran dana wacc fessel fi mandu ginaaw ba mu fekke jeng ak jeng rawatul som fi cour di ca toram som tuddi kay xaram dang kay jam ko ko fi dindi at jenga opotul yalla bind jumay bind gor bind jigen bind mak bind ndaw sante len ni tudde ko ngani jigen waru ka wax na nopi bay lay ñew sumpi ka sanni na nak jigen wax ko ko fi def tontu len ko ko fi def bay lay ko fi def moni lolu yalla ne muslimina muslimat ba yegg mu tepp ne sakirina la kasirina wa sakirat man ndey xawma kan way nak sama waakar def ba tay aduna gep faqrir songa lolu diko def way fek nañu jall sabiqona awlaykumul mukarram kon budé course ke jëkëtéré raw mané budé course ke jëkëtéré raw fayam la wa adlan bahda ma amri ajuran lila fi takka na mu fess ak ak jeng mu fessal ka ak tedang ganaw lolu wayam la wa isan bada mamuli at sulan mu andi fi tedanga ginaw bi mu fi fekke toroxte mu andi fi tedanga ginaw ba mu fi fekke toroxte ويملوها إسن بعد ما ملئت سلاً ويملوها إسن بعد ما ملئت سلاً ناري وخلالين وخ بلي ما نوتي لأندي جل في ينغ بي تدنغل في أندي جل في طرقتي باي لاي مو دفلولو أنا لن مو دون طرقتي لا modon dawali fas di jappi jam di yew di jay lolo fi xewon dawali fas top rewma japp nit ñi di jay di dem ci seeni poste lolo fi xewon defena ndajuma ko dindi beer le lañ ko def ci almagne charma bay lay ni aji bo daye lay ci lañu dajé ñom xet yeb beer le waxtan ne bu ken jappati jam ci lañu ko baye kon nak ki mo fi andi tedd nga ginaaw do fi fekke torop sina limam mo moko def nan ko jox ndukalam mani bi fi jenga nekké moko fi jëlé andi fi mando bi fi toroxte nekké moko fi pousse andi fi tedd nga bay la ko def wayuraddu ila al insani urriyatuhu wa karamatuhu ki mo andi personnalité nit ñi moko andi ak seen tedd nga ki moko andi wayuraddu ila al insan urriyatuhu wa karamatuhu mo fexé ba nu delu ci suñu personnalité ak suñu tedd nga mo nu may liberté sang wi mo def lolu ki moko def yeen deug du neex nak waye nak il faut ñu wax nak li xew waaw il faut ñu wax lu xew waaw il faut ñu wax li xew bay lay mo nu delo suñu personnalité mo nu ko delo ak suñu tedd nga nu am liberté bi mu ne aji bo daye lay yalla japp ca mo fi balé lolu mu set bu nu nek ni di jëm mom suñu bop
di wax ak sunu bop di def ak sunu bop signal imam mo def lolou deug len ko nonu enk deug nonu wa yuradu ila al insani moko delo mo delo nit ni urriyato sen bar wa karamatu ak sen tedanga ki ñuy japp jam kañ du ak jam ngay tudd ki ko fi jël ba kenn jappatul kenn jam kon kuma dess lola ngay rum tudd ngor kon koka la kam bay la ya def lool wa yuqiqa ukhwatu bayna nas wa yuqiqa al ukhwatu bayna nas mo deugural bokki moko deugul bay lay mo deugul bokki nan la ko deugul wa yulkha ma bayna min al furuq wa yulkha ma bayna min al furuq mo sanni li nekkon ci sunu digeunte ci tekkalako moko foot rupika khalb ci alla ba yahni lolou moy lan li doxon sunu digeunte nun nit ñi ci tekkalako lolou moy lan mune ilkhay kunyatil ajdadi mo sanni sante mam ya fele bay la ya sanni sante mam ya fele ya sanni samba sanni djouf sanni fay sanni ndoy sanni sen sanni ciow ya sanni lolou baytel moko sanni bay lay mo sanni kunyatil ajdadi koku mo dindi li doxone sunu digeunte be bo mané gay mané la njaay mu xolante djok njaay ko na gis sabab bay lay mo sanni lolou ci Allah ki moko def ah lolou moko def waw waw bimu ko sanne lan la nu jox muni talbiyatan bi kalimati la ilaha illa la muhammadur rasulullah wajangoku jopalana daral lena mu ngogo kee yima len wax moko fi def nena bimu sande kunyatil ajdadi bimu ko dindé sanni sante mam yi djouf yak yoyou mus joxnu talbiyatu niyo lay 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 momudou makhtar gañi lay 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 momudou makhtar ba serigne ablaye djexale waxtan wam solo wo le khalifa bi jelat kaddu gi yeselat ndenkane yi mu musul jog di denk talube yi ba lolou passé nak le talube yi jog deugmal keur khalifa bi ngir ba midi beug jot lañ fa samp raya islam bi mana drapeau islam l'imamul mahdi bamou oté ñako topone bari wuñu won bobak légui nak ëpp na téméri at ak ñet wanté tay nit ñangok tubarikal jëgé nañu fune ngir top ci ak léram bamul bo leen sétlo nak gis ngeen ci ay benn benn nit ñu wéx dañu fay pass jogé tugal bës bi jaral leen ko borom bës bi jaral leen ko ñu gëm dogalu yalla ci mom ki nak di waxtaan ak man si nasaran bamu gëmé l'imam ak légui matna fukki at naka l'imam diglé won itam bayina turam néna mo mu ngi tudd légui Safiyatou Lay Safiyatou Lay momu nak ak ñanen ci ñay nit ñu wéx
ki di Cherif Ousseynou Lay mo len tette ci yoonu Baye Lay Seydina l'imam mi nga xamanteni ni mo wote fi ci Sénégal ci Cap Vert té dinem ju sel ji mu bolé ci jigéen ak goor ci tudde Yalla ak top Yalla ak saraxé ak nat mourum koor ak liggéey ak farlu ci mbollem lo xamanteni ni Yalla digité nako ci lu bax té alcorane wax lolu libéré jigéen Seydina l'imam jaar ci tank Mohammed yi nga xamanteni ni mom moni won dina delu ci wat ci souf don wax ñeuk gem di wax wa 20e siècle nan absiru bil mahdi fa innahu yati bi sayidina al imam al mahdi al muntazar ñewé ci la tek tank bobu nga xamanteni ni moy tank bi Mohammed tegon ci soppi cyante yi ci diglé kalimatu la ilaha illa allah muhammadur rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bayna rijal wa nisa kabiran wa sakhiran ci lolu lañu tek suñu tank ba mission bi nga xamanteni ni mom lañu nek diko def ci Europe Yalla tudd ni ku melni nekkon linguer ci xéetu tubab di delinière xey ben jëmmé suba Yalla fessal xolam bil iman wal ikhlas fi taahati Allah wa rasulih mudadi suk dadini aslamtu lillahi wa rasulih wa bi tini sayidina imam Allah al mahdi al muntazar ci lolu la safietu duggé ci diiné ji nga xamanteni ni sayna l'imam dafa ko waccé yamalé ci goor ak jigéen ci wax Yalla ci nat asaka ci def lu bax ci wor wéru koor ci moytu mbollem lo xamanteni ni suñu borom téré nako ce ngonu gaaw ba nak le yefi racc fi ci jambalay khalifa ak sina bañu julé tisbar ba nopi fekk na fa kilifa yu bari ci kaw turbine ba Abdelkader Fall ministre de la culture ak préfet Marie Sarboch secrétaire d'état à l'enseignement technique et à la formation professionnelle grand serigne de Dakar Pape El Hadj Momar Marine Diop Alioune Diagne Bor vice-président assemblée nationale kilifa Ade yu bari kilifa Dine itam ndax ragné won nañ fa kurel bu bayiko Touba ndaw yu joge Tiwawone ak Tianaba itam ñu nga fa won ka ci tudde président su amé ganak président ni mom dañuy rekkal ganak président gogo ibnu national ginaaw nak ñun itam dañu am gané kilifa yi diiné la gëna rafet kenn ku nekk mo jox ko ibnu national am soko commencé waxtaan mangi commencé nak waxtaan pour ñu tege ibnu national moy bu kan moy bu khadimu rasulillah ñu dooral wa kan khadimu rasul sen ibnu national sen ibnu national la ilaha illa allah muhammadur rasulillah ah bakku wa keur mame la jimalik lañu sa tek ak bakku wa keur mam l'imamul mahdi ci ginaaw bakk yoy nak ba serigne ablaye jexale de khalife diop jite julli takusan gi bañu eggalé nak le ñepp diop djublu wat yof yof lañu fanané tuddu yalla ba bes set ñu dem jammalay ba khalife ba exé jammalay dafa yegg ci biir xabru bi siyaré mamam sayidina imam allah
talibé yangok tangono torop wané gis ngén len niñu togué toroxlu jakarlok sen yakar ba ñu ñané ba égal nak le Serigne Ablaye Diouk xamal len kiñu jakarlol moy kan